أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إخواننا في الإسلام إخوة المسلمين طلاب بروم توبا خادم رسول شيخ أحمد بامبا خادم مصطفى نحييكم تحية الإسلامية وهي السلام الله عليكم ورحمة وبركاته kon mbokki jullit yi mbokki auditeurs yi auditeur u télévision te Assalaamy TV télévision Assalaamy TV Assalaamy FM seen mbokk Oustaz Khadim maa ñëwaat di yéen ci émission bi nga xam ne baaxoo nañ koo def di ko waxtaan ci tasawudu si xaar mu ci ànd ak ay mbokk ay kilifa waaye nu ñëw tey suñu kër sëñ Mor Talla Fall nekk fii ci Ndindi ànd ak donga yu takku yi ànd ak pastif ak ngor ak njàmbaar ànd ak ay borom xam-xam itam yoo ànd ak sëriñ bi ñu fas ko yéene laaj ay laaj ci wàllu njàng mi ndax maamam sëñ Fallu Mbàkke sëriñ maam Cheikh Fall mooy maamam Baye Ndaam Fall di wuy juram sunu wuy jur bu baax di yaay Awa Mbàkke di wuy juram mu nekk kilifa gu mag di borom xam-xam yàlla dogal ci moom bëgg xam-xam ak ñor ko gitil ko lool mu ñëw fii ci Ndindi nag ubbi fi daara ju mag di jàngale di xamle Sëriñ Tuubaa Mbàkke njàngaleem ma ak yar ba mu daan yar ndaw ñi ci lañ ko bëgg a laaj ay kaddu bu ko defee mu leeralal na ko ma leen di jox sëriñ bi ngeen nuyoo ak moom bu ko defee itam mu jox ñu ab leeral ci ndaw ñi ndax ndaw ñi naka lañ leen di yare ba ñu doon magi ëllëg yu baax yu am njëriñ sëriñ Bamba def tasawudu si xaar yóbbulu ndaw ñi def tasawudu subbaan yóbbulu waxambaane yi daal di jàng leen na ju xadaayit xaaj yoon wi ñu war a jaar pour faj aaju yi te ci yar ak teggin la ñuy jaar ma di ko xamal nag ne moom sëriñ bu tedd bi xale yi am na xale bu dëng ci biir xale yi bu ñàkk jàmbaare am na ci xale yi xale bu dafa jub lool te jaar ci yoon lool te bëgg diine te mën a jàng te mën a mokkal ay te alxuraan am xale bu xel mi neexut xel mi moom neexut dafa ñàkk xel lool da ngay wax ba sonn te du xam nan ngay nekk xale bi sëriñ bi ko laaj itam xale bi am na ci xale bu xeelu bu am xel bu neex xel boo ko waxalee mbir da koy gaaw a mën lool tege ci yoon te gaaw a xam te gaaw a mën tey mokkal te itam yaru lool yiw lool yaatu lool am na ci xale yi ñoo xam ne seen waajur dañoo tedd dañoo yiw dañoo baax dañooy nangu xam-xam di jël ay karaama ay tiranga di ko jébbal daara ji naka lay defek ñoom ak wuy jur woo xam ne njàng ñoru ko tiranga ñoru ko te fonk wuy jur wi doom ji sax ñoru ko du defal dara daara ji naka la sëriñ bi di nekk ñoom ak nan leen di yare am na ci ñoo xam ne nag ñu jub lañu ñu baax lañu waaye am na ñu mel neneen ñu bëggul xam-xam dara ñoru leen te itam yàq daara ji sax moo leen tax a jóg tax ñu dugal seen doom ngir am kàddu ci daara ji nan la sëriñ bi doxale ak ñoom ci daara ji kon loolu maa ngi koy jébbal sëriñ bi ginnaaw bu ma ko nuyoo te di leen bàyyi ngeen bàyyi ko xel ndax suñu sëriñ la sëñ Mor Talla Fall wala ma ne sëriñ Aliou Fall lu ma ci wax baax na sëriñ bi maa ngi lay diglu asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu bu baax ci mbokk taalib den ndokkeel bu baax di nuyu waa télévision bi nga xam ne mooy Assalaamy TV te suñ mbokk mu baax mi nga xam ne mën nañu wax su oustaz ndax jàngal nañu ñëw fi tey seet suñu kon mel na lam ñu jàngal yàlla def na ci barke ndax su ma juum yaakaar naa jot naa fàttali lu ma jot a jàngal taw si ba tey fàttiwu ma ko nga xam naa yàgg waaye nag ba tey am na bu ay béy di moo joon sa jàngal ba tey fàttiwu ma ko ñu ngi ko nuyu bu baax di ko sant tey nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñooñu seetaan di ñu bàyyi xel di nuyu bu baax borom télévision bi mooy Fallou Gala Sylla ñu ngi nuyu bu baax waaw suñu xaar nag laaj mooy jàng
ñetti gone yooyu da ci am mooy am na ci koo xam ne xel mi day neex lool kookum daanaka day yomb jubanti lool doo ci sonn waaye nag ñaare gone goo xam ne xel mi neexante day xaw a am lu des ci moom mooy day xaw a taayal ci njàng di ko bëgg foog nga maanaam da nga ko ciy xeetal bu baax moom doo ko bàyyi sagoom ki nga xam ne nag xañ na xelam demewut noonu maanaam day nekk diggante maanaam mën naa mokkal waaye mokkal dana yeex kooku da nga ko ci bañ a ëppal li nga koy jox da ngay fexe ba yemale ko ndànk-ndànk bañ koo sonal bañ ko ci xeetal moom mooy tane ki nga xam ne xelam moom dana xaw a bëgg njàng mi tuuti waaye nag mokkal gi dana xaw a jafe ci moom waaye nag bu xasee ba jàpp moom dootu fàtte moom waaye am na ci koo xam ne moom xañ ne suñu borom da ko bindee mën naa jàng waaye du mën a xam du mën a mokkal wota mën a mokkal kooku lañ ciy def mooy da ngay fexe ba mu xam as lëf ci alxuraan rek ba fexe ba dañ ci ak réer rek waaye nag la mu war a mën ci xam-xam mën na ko bañ a xam waaye nag ñetti xale yi ni ñëpp nag ñoom yow miy jàngalekat bi yaa koy mën a xam seen biir waaye ñoom duñu xamante ndax ki xelam neex lool doo ko jël féetale ko yow ko yaa dàq jàng ñi ñëpp ba tax kon day il faut boo ko waxee loolu dana am lu wanewu moom sax da ngay mel ne moom nga gën a sonal moom nga gën a fitnaal ndax su boobaa moom mooy gën a jàpp moom waaye ki nga xam ne xañ ne daa xaw a nekk digg bitim moom itam doo ko fitnaal nag kooku moom da nga koy neexal ndànk-ndànk ndax boo ko sonalee ci njàng mi day dem ba gis na jàpp ne moom kat xañ ne daa fa néew xel moo tax da nga koy wane am ngam xel waaye nag xañ na du gaaw dana mokkal waaye nag mokkal gi du gaaw moom ci xelam néexu nag moom da ngay fexe day naxanteeg mu ndànk-ndànk am na ñoom seen xel néexu nag waaye danañ bëgg njàng mi danañ ci saaw danañ ci farlu loolu daal ñetti gone yi daal moo am waaye yëpp borom jàngalekat noonu lañ ko teqale mooy koo xam ne mokkal gi day gaaw lool ak koo xam ne mokkal gi day digg doom dañ ci digg ak koo xam mënta mokkal ko am mënta jàng kooku da nga xam ne kooku yàllaa ko bind tax suñu borom tamit moo bind doomu aadama kenn ko dalaa jox lam lay jox ndax suñ Musaa daan wax naan suñ Tuubaa daan wax naan bu leen ma gërëm leen law bu leen ma xaraf law mooy kenn ku ne la xaj ci yow moom ma xaj ci yow am na ñoom la xaj mënoo muusa ba alxuraan dugg seen dënn waaye da nga fexe ma nag bañ am ci tuuti ba du am bu ëllëgee duñu am la naqari danañ xam ne xam na ba tey daara ji danañ def loo xam ne buñu dee ba nga xam ne danañ def loo xam ki nga xam ne xam nañ ne kii mënta mokkal alxuraan te doon xaw naa am màggee ndax fii daal di am nañ ay mag lañ ay mag dañ fi ñëw kooku dafa am benn formation booy fas yéene def ci moom mooy da nga koy jéem a tàmmal ab liggéey am tàmmal liggéey ndax mën naan tey daara ji am na sant yoo xam dañ daan nekk sama kër gi am dong yu fi jógee yoo xam tey ji daan nañ ci liggéey ba am nañu dem ba mën cee liggéey ay métier sax loolu dañ ko yaay def dañuy fexe ba di ko jàngalaat liggéey ci biir njàng surtout na bu fekkee yoon na yenn xaw naa magee tuuti bu xawee magee su dee gone ko nag da nga koy bàyyi muy nekk ci daara ji ba keroog muy kii noonu la ba xel muy incha allah loolu bokk na ci li ñu doon léegi nag bu dee ci wàllu daara ji moom ay waajur yi ñun daara ji xaj na dañ ko def ngir suñu yàlla rek ba tax na daanaka xàmmewuñu sax ku ci andi mën na ne sax ñi fi def te yàlla tax seen njaboot nekkuñu fi ñoo fi gën a bari wax dëgg yàlla ñi fen di dara seen njaboot daanaka nekkuñu fi waaye dañuy gis ne war nañ gis nañu daara la ñu def seen ñax te yàlla tax rek te suñu borom loolu moom ku def yàlla moo lay fay ndax fekk fu ñuy defal te yàlla tax loo fa def yàlla la koy fay ndax yàlla boo ko lebalee benn mu fay la fukk boo ko lebal te mu fay junni kon am na ñoo xam waaye nag ñun am na ñoo xam seen doom nekk nañ ba dugg fi sax man nañ xañ ne sax dërëm sax mënuñu la ko wala mosuñu tey waaye ndax am na ñoo xam comme que ne yenn ñi dañ la ko jox ngir ab taalibe bi la da nga ko jàppee noonu ngir yàlla rek daara ji dafa am façon yooyu ndax ñenn ñi dañu fee féete dañu fi leen dëkk ñenn ñi dañuy wàcc di njëkk ne moom waaw xale yi nga xam ne dañu fee féete nag nooy def ak ñoom seen dund ak naka la xale yi doxee ci seen wàllu dund nan lañ ciy doxalee waaw loolu moom tamit daanaka dañ ko xam ne fii Touba yàlla dimbal nañu ndax genn gone gu ne am nga yaay daara jox moo lay dimbale moo lay tibbal kenn ku ne dafa am yaay daara waaw ci liggéey bi yu muy jàppe ci wàllu xale bi mu man di añ di reer ak ndékki façon taxawaay yooyu nga xam ne moom ngay saytu coono ngi ci waaye nag ñu ngi la ciy diglu ba xam noo koy doxale waaw loolu tamit bu fekkee daara ji moo maanaam añ bi tamit yow duñ la tibbal sa añ nga dem yóbbu ko lekk dañ ko indi ci daara ji dajale ko dañ ko dajale maanaam am na ñoom dañu dem yelwaan nag añ ak reer waaye liñ mag ñi bu ñu yelwaanee dañ ko dajale ñëpp bokk ci daara ji
su ko defee ñun tam la ñuy jëfandikoo suñu wàllu kër danañ ci baat benn boobu dañ ko indi ci daara ji bokk ak ñoom te am na ñoo xam dañuy féetewaat ci kër gi di bokk ak ñoom waaw loolu moom wax dëgg yàlla bu dee wàllu dund moom tumaanke amu ci noonu daal amu ci noonu yaay daara yi kenn kon bu tibbalee sa doom sa dong da nga ko jox mu indi ko ci daara ji waaye du ko lekk ci àll bàyyi neen da ko indi ci daara ji parce que saa yoo ñëwee ci daara saa wuy da nga fekk lekk daanaka du fi jeex am na yenn kër yoo xam tamit nag day saa buñu amee dañuy tibb andi ci daara ñu jëfandikoo loolu moo fi nekk waaye nekkul daara joo xam dañ naan dañ internet di fay la nga dundal sa doom mun ndax kii defuñu noonu daal waaye ñi jàng ni ñibbi nag weeru de am na lu ñuy farlu am danañ ko joxe moom waaw danañ ko joxe moom dëgg la alhamdulilah kon sant nañu yàlla lool sëñ Mourtala yéen a dégg sëñ Mortala ni mu wax ci daara ji ci yarub xale yi fekk nañ fi ay xale yu ndaw yoo yiw yu silwisé yu bëgg seen bopp fekk nañ fi ay xale yoo xam ne duñu xale yu ndaw ay mag yi jëmm lañ waaye ab yar la ñuy wane ay teggin la ñuy wane ak sell la ñuy wane te loolu lépp ci mbaaxu sëñ Moor gi la bàyyeekoo ak ñi mu fi nekkal ci ay jàngalekat yàlla suturaal leen itam ba dégg nga ni mu waxee xàmmewuñ ci xale bi nga xam ni waajuram dafa farlu ci wàllu njàng mi ak ki waajuram farluwul ndax ñëpp la ñuy boole di jàng la waaye mu leeral itam ni xale yi nga xam ne ñu ngi jàng te yarut te am xel yu neex buñ leen dee sonal ñoom la ñuy gën a sonal ndax li tax moom la ñuy gën a sonal ndax xale yooyu nga xam ni dañoo jub di jàng te jàmbaare lool dañuy li xaw a teg fitne ngir ñu gën a góorgóorlu ci seenum njàng def ci yitte def ci góorgóorlu itam farlu googu nga xam ne moom la sëñ bi def nag ci ndongo yi tax nag ki xelam neexul lool ak ki nga xam ne day xelam xaw naa neex ak ki xelam nëx lool dañuy roy ci xale bi nga xam ni dañuy gis ni sëriñ bi da ko sonal lool ci njàng mi te mu gën a jàmbaare bu ko defee ñu gën a jàmbaare gën a góorgóorlu gën a yokk seen njàng waajur yi farlu lool itam sëriñ bi dana yemale ak waajur yi nga xam ne dañoo xaw a négliger njàng ñëpp mu def leen ay borom xam-xam ak ñu bëgg xam-xam ak ñu bëgg diine ñi fi nekk tey liggéey itam tey jàng sëriñ bi nee dañ leen tàggat bu war tàggat boo xam ne danañu def leen ay magi ëllëg yi yoo xam ne dañuy tàmbu seen diine danañu jàng liggéey ba buñ fi jógee am njariñ xam ni daara sëñ Moor gi day daara ji yee na leen dolli na leen defar na seenu taalibe itam waaye sëriñ bi itam toogul di liggéey loo xale yi rek xale bu fi nekk da nga jàng waaye liggéey bi da nga kiy liggéey pour nga mën a jariñu làq ngërëmal sëriñ bi itam kon sëriñ bi ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te wér li mu wax ni ànd nañ koog moom ci wàllu jàng loolu day ak baax la gu yi jóge ci moom ndax wax dëgg yàlla kër ga mu nekkoon ñu bokk nekk ci kër ga noo bokkoon nekk lool mu nekk ak ay waajuram nekk ak i magam itam sëñ Jiili Mbàkke fa la nekkoon sëñ Abdou Ba Asis Baara moo ko jur soxna Mbène Mbàkke mooy waajuram soxna Mbène Mbàkke ak soxna Maam Awa Mbàkke ak soxna Bintu Mbàkke ñoo bokk lépp ak sëñ Murtala Mbàkke ak sëñ Baara Mbàkke waaye melokaanu baax ba ma xamante ci moom ca jamonoy ndaw ya nga xam ne xale jamono jooju jamonoy tuut tànk lañ koy wax ba léegi kilifa la yor na ñaari soxna ci biir këram yor na ay njaboot yor na ay nit yu bëree bëri waaye mbaaxam ak yaram ak yiwam moo tax du feeñal dara ci boppam toujours mbaax gi rek lay feeñal moom lay jàngale ma di ci am mbégte bu baax a baax waaye ñu doon ay doomi kilifa nag di leen di yaroo ci ay kilifa màgg ci di ko doxal itam nag ba ma nekk ndaw ci kanamam loo xam ni su may wax dama koy laaj xalaat dama koy laaj lu ma war a def dama koy laaj lu may dugg nu ma ci dugge ndax yàlla mooy def garab ci kaw lay fekkante te itam kilifa la ñu nag te ma nangu ni kilifa la ñu lool bàyyi leen xel lool bëgg leen lool doyloo leen lool ba sëriñ Bachiru Mbàkke mi nga xam ne mooy sama sëriñ sëñ Mourou Moussa Falilou Mbàkke mooy waajuram mu nekk tànneef ubbi daara itam jegleel ñu jàngal xale ya jàngal nañu njabootu boppam sëñ Baara Mbàkke jàngal nañu njabootu boppam ba léegi soxna Kunta Mbàkke demoon na Màkka ren jii ay njabooti boppam dem nañu Màkka ba ñëw yàlla dimbali ñu itam ba melokaan woowu duñ ko fàtte benn yoon kon noo ngi ñaax képp kuy yor ay ndaw mu sóobleel ci daara ji ñu gën a jàng gën a góorgóorlu gën a farlu ndax moom la bëgg
waaw xam naa kon dañuy toxal suñu kàddu ci sëñ Aliou Fall mi nga xam ne moom nekk ak moom ci daara ji di ku baax ku yaru ku yiw ku yaatu ku mën a jàngale lislaam ñor ko lool moo toog ni ci kanam sëriñ bi bu ko defee dañ koy diglu ci kàddu yi nga xam ne moom lañuy leeral ci ndaw ñi nu xale yi doxee ak yow ak nooy doxee ak xale yi ak noo leen di dollee ñaax ci wàllu njàng mi kon maa ngi lay laaj loolu sëriñ bi sëñ Aliou Ndiaye ma diglu la kon sëñ Aliou Fall programme daara ja nga leeral ma ko. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. alhamdulillahi alladi xalqa fa sawwa qaddara fa hada wa adhaqa wa abqa wa amata wa ahya subhana alladi malaka fa qaddara wa xakama fa adala. ñu ngi ziar mbooloo mi bu baax di tàmbalee sunu ziar ak sunu nuyoo ci Cheikh Mor Talla Fall di sim bi di la wax ne la nga xam ne moom nga laaj sim bi ak li fi sim bi jot a biiral loolu mooy kaddu goo xam ne mooy lu wér kon ñun lépp luñ ci dolli rek dañ koy taataan ci kadduy sim bi ndax luñ fi xam ci daara ji moo xam ci xam-xam moo xam ci doxalinu daara ci sim bi lañ ko jële comme lu mu la ci wax rek loolu moo ci am. bu ko defee daara ji lu muy doxee am na ñaari doxalin ndax doomu aadama daara ji daa composé ñaar ci jàng ak ci yar bu ne ci jàng ak yar jàng mooy day composé ci la nga xam ne moom kii jàng mënu ko ñàkk moom mooy alxuraan la ñuy jàng ak xam-xam ci alxuraan jooju balaa ngaa tàmbalee jàng xam-xam kenn ku war a jàng xam-xam day jàng alxuraan ba noppi ba wàcc ñaari yoon ba ñetti yoon ba commencé bind su ko defee mu commencé ci tasawudu sixaar nga xam ne moom la ñu defal émission mu tàmbale di ci teralu mooy tiire fiqa yi tasawudu sixaar tasawudu subaan ba ci tiire arab yi ba ci tiire taarix ba ci tiire fiqa ba ci tiire joxaraaf sax ba ci luxa naxaw lépp daara ji da koy jàngale ci wàllum xam-xam gannaaw bi nga jàngee alxuraan ba nga xam ne sa alxuraan doonte la boo mokkulut waaye it miin nga ko miin goo xam ne ba foo jàngee rek dana xam ne kii ku mën a alxuraan la ci riwaaya bi ñu jàngee nag mooy riwaayatul warsh moom la ñuy jàngee te tamit boo xoolee loolu dañuy tàmbale ci ña nga xam ne féreeguñu ijji ñu jël ndongo yi nga xam ne féreeguñu ijji ñu dajale leen jox ko ci jëwrin yi koo xam ne xarañ na ci lool mu tàggat leen ci ijji ba ñu fere ijji ba nga xam ne kooku fu mu tiim baatu alxuraan rek du am jafe-jafe jàngal ko boppam soo defee loolu ku ñi ci fere ijji rek ñu jox leen keneen donga koo xam ne moo faaxa kooku moo ànd ak moom ci njàng mi su ko defee kooku xale bi gannaaw fere na ijji ba noppi bu ñëwee mën naa tari na faram mokkal ko su ko defee mbind tooy bi moo koy jëlal boppam su ko jëlalee boppam nga seetu ko nga xool am na yàq yoo xam ne am na ci nga defaral ko su ko defee nga jaaraat ci mu jaar ci su ko defee mu dem jàng mbindam googu noonu ba keroog mu mën a toll fi mu war a toll te xale boobu yàlla defee nag mu dem ba wàcc ñaari yoon dañ koy boole ñetti xale wala ñeenti xale moom itam ñu di ko ci tàggat muy mën a yor ay xale ngir lan mu mën ci tàggatu ngir man ci yor ay xale man ci jàngale. kon daara ji lay bëgg a laaj foofu daara ji. maanaam bu góorgóorloo ba jàngal xale bi du ko bàyyi. da koy tàggataat pour jàngal ko nu muy jàngalee. ok da koy tàggataat pour jàngal ko nu muy jàngalee ngir ëllëg. ku ne xam na ne daara yu bari jàng alxuraan lañ man ak jàngale xam-xam. boo ci génnee bala ngaa jógee ci daara ja fekk ne say nga âgé pour nga jàng métier c'est difficile benn nga mën a def. commerce te ñëpp mënu ñoo doon commerce te commerce budget la laaj ak jàngale léegi nag ci biir commerce boobu noonu sax dañ koy jàngalaale da nga gis ay xale yoo xam ne am nañ fi ay pitax ay xati ñu di ko jënd di ko yar léeg-léeg ñu di ko jaay di ci faj seen soxla foofu ñu ngi koy jàngale doomu aadama boo soxlaa da nga war a kërti ngir lan ngir amal sa bopp te doo ñaan keneen ba tey koo xam ne moom ku ne xam ne ñëpp mënu ñoo doon jàngalekat boo xoolee ne kii ku sawar la te kuy laay biir te jàngalekat daa war a sawar te jàngale mi di ko def te yàlla tax te mu laay biir lool te it mu mën a patient lool ndax moom boo képp kuy jàngale te amoo patient laay biir te amoo muñ doo mën a jàngale ndax wax nga fi wax na fi léegi ñetti xale yi ngay jàngal am na ci koo xam ne loo wax rek mu ngi ci boo waxee rek mu jëf am na ci koo xam ne
fii ba suba bi mën ngaa wax fii ba suba du mas a jëf am na ci koo xam ne moom boo waxee boo waxut moom fi nga ko tegoon foofu la nekk ndax suñu borom sax moo bindee noonu doomu aadama léegi nag ñu mel noonu xale bi nga xam ne sawar na loolu ci jàng ak jàngale kooku dañ koy tàggat ngir mu doon ab sëriñ daara bu ëllëgee bu génnee man ci tàggat ay milliers de personnes te loolu daara jàng ci waaye bu dee koo xam ne lay leer na ma ko ni ko sin bi waxee am na ci yenn xam-xam yu mutu ñàkk ci moom mu di si jaamoo boromam loolu bu ko amee ba noppi dañ koy tàggat mu mën a mu mën liggéey moo xam yaay xool xale bi bu dee ko xarañ la ku mën a lijjante la kooku lu mel ni ay commerce yu mel noonu ci nga koy xeetal mu mën koo xam am na ci xale yoo xam ne lu jëm ci wàllum courant ci wàllum téléphone dañ ci xarañ lool ku mel noonu bu génnee dañ koy boole koo xam ne moom wàllum technologie lay kii ndax am nañ ci koo xam ne ñu naan ko Baye Mor Sour kooku wax dëgg yàlla marché Ocass ji lay liggéey te fii la nekkoon depuis jamono bi mu fi nekkee nag bëggoon téléphone lool mu ne ci loolu te jamono ji téléphone foo ko jox rek mu lijjante ko te jamono bi mu fee nekkee fii la ma fekk am na fii la ko waajat fii la ko mane te am na ci ñoo xam ne naan simbi kii jàngut nga bàyyi ko fii nii waaye nag fii ne ni ñooyu noonu mu ngi leen ciy jariñ mooy doom ci wàllum liggéey bi ba ci wàllum yoo xam ne wàllum tarbiya la da ngay gis xale boo xam ne ku taayal la da lay leer dama ku mën a jàngal waaye ku taayal la te nag waaru islam yi jaamu yàlla la ak liggéey ndax maam Sharaf wax na ne soxla soo xam ne liggéey mënu koo faj amut soxla adduna soxla liggéey mënu koo faj amut kon nit ki il faut nga jàngal ko liggéey bu buggee doon asgor olle mu mën sàmm kàddoom waaye soxla àllaaxira joo xam ne jaamu yàlla mënu koo faj amut kon il faut nga jàngal ko tamit jaamu yàlla dee ci wàllum daj lu baax waaw loolu la jàngale liggéey waaw loolu nag si mbéb bi nga ko jàngalee nag moo tax ñu jiital si jàng ndax dafay mujjee wax ne ilmun xuddima dañ ci jiital ci moom xam-xam wala leer na kii mën naa xam doon kam foore wa da ngay góorgóorlu ba tàggat ci loolu waaye bu la leer na kii mën naa am ci li muy jaama faratam rek waaye nag yennee mënu ko am nga teel koo orienté mu liggéey ngir lan ngir du souffrir daara ji ci wàllum njàng day doxee lu mel noonu sim bi waxaat na ne bu fekkee am na koo xam ne dañ la koy indi te muy magam jëm te leer na moom lii kii mënut a firi ijj te yàlla bindu ñëpp ngir ñu mën yéen la ci alxuraanul karim da ngay fexe nga def ko muy mu nite mooy lan fu mbooloo ba mu teew bu waxee nit ñi ne nit ñi bàyyi xel bu doxee nit ñi kontaan waaye bu jëfee rek ñu ne gonga loolu nag daara ji da koy dafa wax ci tasawur shubaan yaa ayyuha shubaanu in xiftum xajal fa xaddimu taalluman xam alal amal kon nag sim bi wax na ne bu fekkente ne da ngeen di ragal gàcc ëllëg da ngeen jiital xam-xam ngeen soog ci teg ci jëf te xam-xam ngoo xam ne jëf joo xam ne xam-xam lallu ko bu ëllëgee gaalu échec la lee terale te doomu aadama yi nag ñetti la am na ci koo xam ne suñu borom da ko war a sagalee xam-xam am na ci koo xam ne suñu borom da ko war a sagalee doole am na ci koo xam ne suñu borom da ko war a sagalee jikko ju rafet kon nag te daara ji lépp lu koy wër lu koy lal njàng mi ak liggéey bi jikko ju rafet la ñuy soog a jël def ko lal taayam def ko mbalaan kiiraay goo xam ne mu képp ku fi dugg moom lan lay muuroo ndax boo demee foo dem rek nga mën a bokk jikko ju rafet dong moo mën a tey xam-xam ëllëg mën a tey liggéey ëllëg mën a tey alal ëllëg xam naa bokk na ci njàngaleem sëñ Bamba laal di jàngale ni laa tashtari dunya bi uxraa yaa fata man baa nuuran bi dunya sa yëndëm jàngale itam sëñ Bamba ni al ilmu fal ilmu laa yu'taa liman yaxsha tawaa bal rabbuna abdan saburan yuli kon ko foofu comme ni ko sin bi waxee boo demee ci kun xaatiman li dur wal bu saxtanal xasdan wa taalul ji la yaa mutaallim foofu borom xam ne wax na ne sin bi mu koy bind maam Cerno Faate la doon waxal même nag mais nag message bi ñun ñëpp la daanaka message yi ñun xale yi ñoo ko moom ndax nag jamono ji for yomb na sëgg yomb na mais for moo jafe xam-xam yomb na lool da ngay gis fii nii suñu biir laa koy tàmbale si mbii fii lay toog léeg-léeg ngir ñi nga xam ne ñoo war a jàng si xam-xam léeg-léeg du gis kenn waaye fii lay toog ba timis jot bu gisul ku muy jàngale mu soog a fatu loolu ba ci man mii léeg-léeg damay war di jàng fii laay wàcce sin bi wàcce fii samay tiire dem doxi samay soxla sama soxlaay àdduna te nag wax nañ ne buñ delloo ci kun xaati man si mbii wax na ne yow bi nga xam ne yaay jàng ba bëggee réussir ëllëg ah bëgg a raw say morom ëllëg xamal ne il faut que ngay nëbb te jafe-jafe yi ngay am kun kaatama li durwal bu sha tanal jafe-jafe ak ay coore yi ngay am nanga nëbb
xataa tadunnu naas annaka mun am buñ la gisee ni jàpp ne yow jeexaloo dara fekk ne yaa ngi souffrir adduna ak biiram yaa ngi souffrir lu ne suba ngoon yaa ngi soxlaa ndekki sax mënoo ko am waaye nag loolu nga comportement boo xam ne ku la gis sakku ci yow ndimbal léeg-léeg ak nit ñëw fi jéem fii sakku ndimbal waaye buñ ko waxoon lu ñuy dund bu ëllëgee du fi ñëwaat waaye dañuy fexe si mbii day fexe ba lépp lu mu am astuut mu fexe ba kooku lu mu fi sakku si mu yeewi ko ndànk loolu nag tamit da ciy jàngale la xale yi ak loo mën a mel ak noo ñàkk bu doomu aadama bàyyee jugee fenn ñëw ci yow ngir lan ndax lan romb na buntu kër yu bari te kii ñëw si yow ñaanal la ñetti ñaan na yal na la ko fekk te lu muy sakku si ñaan na yàlla na ko am ci yow si mi da ciy jàngale xale yi boo da ciy jàngale xale yi ne bu nit ñooy sakku ci ñëw yow ndimbal fexeel aajum boobu noonu nanga nga fajal aajom ngir ëllëg te nag xam nga loolu itam ci tarbiya xale bi ci la bokk ndax yow mi nga xam ne yaay tarbiya xale bi da nga koy tarbiya ci wax muy jàng waaye nag il faut que mu gis ko sa comportement sa waxin sa doxalin su ko defee mu mën koy roy ndax day naan nit ki il faut que ngay jàpp di julli gisula ngay jàpp gisula ngay julli est-ce que kooku julli digal bi ngay digal ngir mu julli est-ce que kooku dina ko mën a gëm ndax gisula li nga koy digal gisula nga di ko def loolu itam daara ji da koy bàyyi xel ci xale yi bu baax te tamit li ma commencé woon wax ci léegi nii mooy képp koo xam ne indi nañ ko muy ndongo wax ndongo mu mag la dañ koy testé ci wàllum ijji ndax léeg-léeg nga gis nit ki di jàngee feneen ñuy indi la ko fekk ne ijji bi dëgërul noonu waaw toll na fenn jàng na 2 xisib wala 3 xisib kooku doo fa bàyyi noonu dañ koy testé xool ko bu baax bu fekkee ijji gi dëgër na nga continuer moom ci fa mu toll bu fekkee ijji gi dëgërul nag ba tey ginnaaw mag la te mag dañ koy jàngalin woo xam ne loo xam ne du xaw a découragé wu kon bu suba si da ngay àndam moom ci mbindam fi mu tolloon léeg-léeg ngoon gi di ko tàggat ci ijji bi pour ijji bi gën a mën a dëgër bu ëllëgee bu teelee bàyyi bu bàyyee sax mu mën a demal boppam su ko defee tamit balaa bàyyi itam nga mën koo xamal mu mën a bind ndax adduna bi da koo soxla léegi lépp lu waaye di defal sa bopp il faut que nga mën a bind moo xam ne mbindum day joor wala mbindum càmmoñ moo gën français ak ci arabe gi loolu it da ciy am solo lool. léegi mooy waxtu wi ñuy jàng daara ji ñu ngi dugg ci 8h pile la ñuy tàmbalee jàng ba 11h30 bu 11h30 jotee ñu bàyyi xale yi ñu noppalu 30 minutes su ko defee ñu war a ndekki ji ñu ndekki ndax am na xale yoo xam ne jàng wàcc lañu. su ko defee ñi nga xam ne it fii la ñuy des ñoom it dañ leen di bàyyi ñu xaw a dallu ndax doomu aadama moo mel noonu bu demee ba xel mi sonn rek il faut nga bàyyi ko mu dallu tuuti bu ñu ñëwaatee ñu tàmbaliwaat ba 2h pile ñu wàcc su ko defee jàngu ngoon am na jàngu ngoon gi ñaar pàcc la première pàcc bi bu xale yi ñëwee dañuy tar seen nafar ngoon ba 17h ñu diggante boobu takkusaan ñu war a julli wàcc su ko defee sin bi ñëw bu sin bi ñëwee ñi nga xam ne ñoo war a jàng xam-xam sin bi ànd ak ñoom ba timis ñu jàng xam-xam wàcc timis jotee ñu julli timis ñu gannaaw timis itam ñu jàng marax dem ba gée diggante boobu noonu xale yi seen di leen tàggat ci seen nafar ak li nga xam ne yi ñu war jàngaat suba di leen ci tàggat programme bi noonu la demee mu ngi tàmbalee nag ci samedi ba ci alarba samedi ba ci alarba ci ngoon nag duñ ko jàng. ñu noppal alarba ci ngoon moom mag ñi dañu baaxoo woon mooy bu ñu demee ba 11h jot. ñu ne 11h alarba ji naaj la. alarba ji naaj la loolu la ñu daan wax ba tax élèves yi donc dañu daan ne alarba neex. alxames la lekk la waatu coow. këllu meew. aju yàqu bu daje daaw la doogay dee. moom loolu moom wax nañu ko ba tey. incha allah kon dellu naa di kontaan ci sëñ Alioune Fall ak taxawaayam mu taxaw ci daara ji ak leeral gi mu leeral ci daara ji sëñ Alioune Fall jàmbaar la ju leeral lool ci daara ji ak ni ñuy doxee ci daara ji ak ni donga bi def ci daara ji ak heure yi ñuy jàng heure yi ñuy noppalu ak heure yi ñuy jëriñante kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax sëñ Mortala leeral na leeral bu am solo lool kon xam-xam daal du lu ñuy foyee du lu ñuy caaxaane loolu ndaw di jàngale ci ndaw te dëggu ci gëm ko waaye ci mbaaxam ngeeg njàmbaaram gi ci la bàyyee xel lool ba xamal xale bi nu muy yaroo ak bu fi jógee yéen qualité lay am
kon yàlla na yàlla dëgëral daara ji jëmee kanam waa daara ji barkeel leen lool noo ngi gërëm Baye Fallou mi nga xam ni mooy borom daara mooy borom télévision bi Fallou Gala Silla di jàmbaar di gërëm bu baax technicien bi nga xam ne Habib Thiam ak sëñ Massamba di ay kilifa yu baax yu taxawu daara ji yu taxawu télévision bi di sàkku ci yéen ñaan donga yii ngeen ñaanal ñu yàlla ci baax seen njàngam alxuraan mi ngeen tiim di ñaan ci kàddu sëriñ bi mu ñaanal ñu daara ji ak télévision bi jëm ci kaw ci kanam ba télévision yëpp teg ko bët bàyyi ko xel ci ndigal sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul ak yar bi ñu am ak tiraanga ji ñu am ak melokaan bi ñu yor sëñ Habib yàlla dolli ko xéwal tiraanga moom ba mu gën a mën a taxawu liggéeyam bi ci yaram ak tegginam ak mbaaxam yàlla defal ko sëñ Massamba defal ko mboolem ku yëngu ci télévision bi di gërëm ñëpp ñiy diglu télévision bi ak rajo bi mi ngi jàll ci 99.0 waaye télévision bi itam ngeen di ko diglu ci YouTube bi dina ci jàll ak yëpp ngeen bàyyi ko xel. rabbi bima yazrahul aswana fal fajar bi jayi ada ma dama qana ul qalbu min darari bi jayi ada liman lillahi qad najaa ma dama qana ul qalbu min darari bi jayi ada liman lillahi qad najaa la ilaha illallah la